mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan tey jii yemoo ko aljuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor gi ñi ngi fii ci kër xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti Cheikh Mahamadul Basir Anta Ñang yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér ànd koog kuréelu Nooru Daarayni du kuréel goo xam ne gu ñu ràññee la ci dëkk bi ci taxawaay ci xasaayit ak liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul jaaree ko ci borom Daarul Moxti lépp rek day delluwaat ci dig bu am solo bi nga xam ni Serigne Touba dig na ko borom Daarul Moxti keroog ba mu jotee leetar ngir sanc dëkk bi xamal ko ni lu am Touba dana am Daarul Moxti fii nuy waxee yow boo demee ci kër Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul Hizbut Tarqiyyah ñi ngi koy dund ci wetu xalifab Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul waaye boo ñëwee fii itam kuréelu Nooru Daarayni ñu ngi koy dundal ci wetu xalifab borom Daarul Moxti muy Serigne Bassirou Anta Niang yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér kon mbokk yi mel ne ni ñu ngi ci àjjuma ji mujj
ci fulku bi ñi ngi teew ak Serigne Cheikhouna Diop di jëwriñu kuréel gi ak Serigne Ngagne Diop moom itam bokk ci moom membre fondateur yi ñu fas yéene waxtaane liggéey bi ak ndigal li fas yéene waxtaane itam bu ñu fi delloo fekk incha allah yan yéene la ñu ci am ànd koog nooru daare ni Serigne Cheikhouna liggéey bi lan ndigal la ci nooru daare ni jot ba def liggéey bu am solo bi tey ci weeru koor gi. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara tey ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm tey sàkku ci yéen tam ngay ñaanal ñu jàmm sëñ Moustapha maa ngi lay fay ab nuyoo di nuyu ñi nga àndal muy Daaru Muxti Média laaj bi nga laaj ci kuréel gi lan digal lañ am ci liggéey bi ñuy liggéey ci kër borom Daaru Muxti day tàbbi rek ci li nga wax léegi Sëñ Tuubaa waxoon borom Daaru Muxti ne ko toogal Daaru Muxti loolu fekkul dama koo amul te Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti duñu ñaar kenn lañ Daaru Muxti itam du dëkku beru waaye ci biir Tuubaa la lépp loo xam ne ñu ngi koy seen ci keppaaru Sëriñ Tuubaa yàllu na jaadu na ñu koy seen ci keppaaru borom Daaru Muxti yàlla dogal nag kuréel Nour Daarayni di mbooloo moo xam ne dañoo jóg rek seen itte jëpp mooy fas yéene mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg taalibe yi mel seenu doxin ak seenu waxin lépp ci loolu la jëm jàng alxuraan ak xasida ak jàngale xam-xam ak yeete ak leeral mbindum sëriñ bi liggéey bii ñu def fii ci kër borom Daaru Muxti nag ci sëriñ Bass Anta ñu ngi koy ñaanal di ko nuyu di ko ziar ci am ndigal lu bàyyi ko ci moom ndax lu baax baax na waaye am ci ndigal mu ëpp solo parce que ne laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni bi nga xamee ne yëg-yëg bi ñu am mooy dëkk bi Daaru Muxti du ñee fenn ci lu baax lépp lu ñu séentam muy lang ci biir kër Sëriñ Tuubaa ci lépp lu baax lay doon danañ fexe loolee law ba egsi ci kër borom Daaru Muxti ni nga gisee Sëriñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko te wéral ko ba lim naanal liggéey Sëriñ Tuubaa lépp yàlla na ko eggale te ñu ànd kook moom nii mu dundale xasida yi jox ndigal waa Hizbu Tarqiya ñu ànd ak moom ci koor gi bis bu set ginnaaw takkusaan ba jant bi so ñu jàng xasida di teewlu loola itam ñu nañ yal na mu am fii ci ëttu borom Daaru Muxti bi waaye ñëw ci sëriñ bi nuyu ko ziyaar ko laaj ko ci ndigal mu joxanu ci ndigal loo xam ne lu faw xa njort la soñ ci ay kàddu yoo xam ne itam yu faw xa njort la itam ñu tàmbali loolu ci ndigalam di ni ñu koy defee nag mooy dañoo tànnoon ñeenti ajjuma yi nga xam ne mooy am ci biir koor gi ajjuma ju nekk ginnaaw tàkkusaan danañ ñëw fii di durus fulkul masxuun ak yeneen i xasida yu bari ay Nuuru Daarayni tey siru asr ak yeneen xasida yu fasantikoo wàcc kaamil alxuraanul karim def ay dogo yoo xam te ni yëpp ñoo koy def suñu ñaqu bopp ndax sëriñ bi sax dafa amoon yéene yi bu ñëwee mu gàddu lépp waaye ñeen ñu ne ko màkkee loolu ñu ne koy saraxu di la ko ñaan nga dimbalee ñu ko rek bàyyee ñu ko tey ñaanal ñu moo tax lépp lu fiy xewlu fii ci ay ndogu ci yëpp lu ñu ndogoo fii rek ci poosu mbooloo mi la jóge seeni ñaar dërëm seeni juróomi dërëm seeni fukki dërëm ñoo koy boole def lépp sëñ itam loolu ñu ñaan ko ci ndigal bu ñu jox ci ndigal ñu koy doxal doon ba tey ji yàlla dogal na mooy ajjuma ji mujj ci koor gi sëñ bi jox woon ndigal la bu ñu ci eggee na mbooloo mi ñëpp teew dana génn ak njabootam ñu toog ci kanam mbooloo mi sant leen gërëm leen ñaanal leen soññi leen yeewi leen ba déwén loolu daal mooy taxawaay bi li nga xam ne mën ci yéen itam mooy liggéey bi fas nañ yéene ni ko sëñ bi waxee ndax sëñ bi dafa wax ne maa jox ndigal ne ma na nga fexe ba liggéey bi na daj kap dëkk bi kap yooyu noonu la ko tuddee noonu la ko waxee comme noonu la ko waaw noonu la ko waxee nag moo tax lii ñu def sax loolu ñu jublu ndax ginnaaw lii itteem la te wax na ma ne lii yéenam mooy li fi mag ñi bàyyi woon rek dafa fas yéene dekkal soñ nañu baax ci njàng xasida mi ci nit ñi koy jànge mu rafetlu ko loolu bëgg dem fii soññee ci loolu itam te xam ne nii ñu koy jànge mooy njàng ci dëgg waaye yeneen njàng yi sax waaye nii moom mooy ni ñu tàmm kon nag loolu ab soññ la boo xam ne ñu ngi ciy woo di ci profité di sukkandiku ci ndigal loolu suñ bi joxee di woo adduna bépp ci mbooloo mi xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne
ñi ci mag sax amuñ 35 ans ñëpp ay tout tànk lañ waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci keppaaru Borom Daaru Muxti moo ñu tax a jóg kon góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi ñëw ànd ko ak ñun loolu mooy li nga xam ne mooy kàddu yi may tàmbalee noonu. jërëjëf Serigne Cheikhouna ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu yu am solo yooyu ba léegi ñi ngi ak sëñ Ngañ bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ay membre fondateur lañu liggéey bi gis nañu ren wax dëgg yàlla tàmbali nañ ko ci bismillah rahmaan rahim ba ren ji mën naa wax ni ñu ngi ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ci teewaayub sëriñ bi bu ñu ko delloo fekkeeti lan mooy yéene yi incha allah rabbi ànd kook sëriñ bi ci xasaay di ak fulku bi aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy diglu leen seetaan ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd bi ñu nekk muy weeru koor rawatina ci ajjuma gi nga xam ne mu mujj ci weeru koor bi di rafetlu kàddu yu baax rawatina ni ko Serigne Cheikhouna waxee daanaka lim ci wax doy na sëkk ci ak leeral ak yaatal loolu nag day teg leneen mbir mi lépp benn la Nour Daarayni nag ak daayira la wala kuréel la goo xam ne ay jéegoom weesuwut njàngum xasida ak njàngum alxuraan durus loolu sax moo xëcc mbir yi moom agsi fii tey ñu dem a dem ba am ndigal lu bàyyi ko ci ki fi nekkal borom daaru Sëriñ Bachir Anta ñu ngi koy ñaanalit suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem mbokki ci lit yëpp ba yéen ji mu am ci liggéeyal borom daaru suñu borom dimbali ko mottali ko te ñu ànd ko ak moom liggéey bi nag nii ñu ko tàmbalee ren gis nañ ci lu koy suñ njort te it sant nañ ci yàlla bu baax a baax ci dimbali gu ñu dimbali ndax bañ ko tàmbalee ba nii mu agsee fii tey dañuy gis ak yokkute rek lañ ciy gis waaye gis ñu ci genn deltu ginnaaw loolu nag moo ñuy dimbali ba bu déwénee incha allah dinañ ko waajin woo xam ne dina kawe dina àgg it ci foo xamante ni yaakaar naa ñëpp dinañ ko bàyyi xel ci ak fas yéene fexe ba ñëpp jot ci rek loolu mooy jubluwaayu daara ji mooy seen kii seenu liggéey daal rawatina ndaw yi nga xam ne jamono ñoo taaw liggéey bi ci njiitul Serigne Moustapha Fall ak ñi mu ko àndal ñëpp xam ne ñun dañoo topp seen ginnaaw rek di leen xelal ak di ànd ak ñoom liggéey bi waaye ku gis ni daara ji doxee moom da nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu comme seen kàttan comme kàddu yi moom daanaka li ci sëñ bi wax tënk na lépp dañuy gën a amaat mbégte rek di sant yàlla bu baax it suñu borom dimbali nu ba yéene ji ñu am ci liggéey bi lépp suñu borom àggaleel ñu ko xam naa di gàttal kàddu yi foofu tey jéggalu rek bett gi ñu bett di leen siyaare yéene bu baax di ñaanal site yi ngeen yor di ci yëngatu fépp fu ab site daa àggale suñu borom yeggale ko fa barke Xaadimu Rasuul mu mujj nekk ay télé ak ay jumtukaay yu yaatu daal ba ñëpp di leen bàyyi xel dem soom na yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu jërëjëf Serigne Ngagne Diop jërëjëf Serigne Cheikhouna Diop taxawaay bu am solo la ñu am ci kuréelu Nooru Daarayni ba tax tey mën naa wax ni ndaw ñi ëpp ñi ngi ci biir kuréel gi doon ci jàmbaar lool ñu jot ndigal itam ci Serigne Bassirou Anta Niang ngir dundal aljuma ju nekk fii durus fulku bi ak ay xasaayit yu bari waaye yëkkati ko itam làmb ci seen poos defar ay ndog yoo xam ni mën naa wax ni ci aljuma ji ci koor yi yëpp képp ku ñëw ci Serigne bi mën naa wax ni kuréelu Nooru Daarayni ñoo lay berndeel ñi ngi ñaan suñu borom defal leen fan wu gudd wànd ak wér Daaru Muxti mu benn roy waay la am muy Touba kon noo ngi ñaan ni Hizbut Tarqiyyah mel ca dëkk ba ci yor lépp Serigne bi yàlla na leen ko Serigne bi defal ba li ngeen ci yéene ngeen am ci lu kawe seen njort ñi ngi sant ñëpp gërëm ñëpp jox leen dig daje incha allah bareen jataay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.